ci suuf ñépp benn lañu nii lañu def ña bon ca kaw lu ñu mënul ci lu bon amul ñi leen représenté ci suuf lu ñu mënul ci lu bon amul moo tax yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq moo tax yàlla wax ni nañu muslu min sharri ma xalaq rawatina ñaari at yi nga xam ni lànk nañu ñoom ñépp ngi biir Dakar kër gu ne def nañ fa séjour xam nañu député yi xam nañu ministre yi xam nañu sëriñ si xam nañu industriel yi xam nañu ñépp kër gu ne def nañ fa séjour luñ fay def ñoo ko xam yow xamuloo ko te boo seetloo ba seetlu liy xew ci réew mi c'est trop li fiy dee léegi kenn xamul na mu toll li fiy tawat jàngoro léegi kenn xamul na mu toll te yàllaa ko dogal waaye ñoom seen loxo génn ci xamuloon am na ci ñoo xam ni ay tooñkat lañu yu la kenn mënul nettali dañ lay lëjal ba dangay reyanteeg ñoom na sëñ Babacar defante woon ak ñoom ca Ndar ba ñu ne dañuy enlever doomu Yaama Njaay ja ndax xale ba dafa rafet ba nga ni lii lu mu doon te sama magu Kajoor ba dafay wax ni nee na jigéen bu ko jigéen ña nobee ne booba góor ñu dee nañu wax na dëgg ñu ni dañ koy enlever sëñ Babacar opposé ca ñu xeex ak moom parce que bu ñu mënul xeex ak yow ci sa jëmm dañuy seet ku la jegeñ ñu xeex ak moom gaañ ko dañ koy def ci lu ma xam man li ñu rey fii kenn xamul na mu toll kenn xamul na mu toll te dañu mën tooñ te dañuy avancer fi mu nekk yàlla wax na ni innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum génn nañ ci bu leen neexee rek nga janoog ñoom nii nu sooge dañ koy def te ni ñu daan def di jaar ci buntu jàmbur te duñu laal caabi duñu laal loke bàyyi nañ ko léegi miir bi la ñuy jaar te miir bi du xar reyante ngay dëkk ak ñoom daañu jël sa brosse à dents daañu fekk nga ranger sa yëf ñu tasaare ko bu ñu xamee ni ci njabootu yonent bi nga lu ne nañ la ko teg waaye ñoom itam bu leen fa waa kër yonent bi fekkee lu ne lañ leen di wan yenn yi dañuy foog sax daw yàlla xam na akkoon nañ ci loolu moo tax ku yebu wattu ndax dañu sañ te nañu daan def di nëbbu bàyyi nañ ko loolu nun waa kër gi yëpp xam nañ ko kenn amatul jàmm dañu xare ak Sëriñ Babacar ca Ndar booba ñun nii lañu toll di dégg mag ñi di ko nette dem ca kaw la xare fa ak Alaaji Abdu Kan xam nga moom itam du bàyyi noonu boppam kese waaye nu ñu mujj def dañu mujj jël ndox bu tàng xëpp ko doomam bu jigéen pour wax la ni tooñkat lañu waaye ñoom it fu leen waa kër yonent bi fekk ñu fox looloo ci nekk am na ci benn bés ma toog nii rek di jàng benn rapport bu Mohamed Mansour Diop def ci développement économique bu l'islam waaye dama toog rek benn xale bu jigéen jóge ci mat na 2 mètres et quelque daal di ñëw rek taxaw ci sama kanam mësuma gis mukk
robb bu rafet noonu buñ ko doon jaay fii dinañ ko jaay lu mat 100 millions waaye ku ko gën a yariti ku ci kaw suuf amul mayit faalewuma maamam sax mu toog tuuti rekk dégg ku yëngu mu fëx kooka ñëw di njabootu yonent bi musuma gis itam ku coiffure am rafet ba àgg foofu dama koy wax xale yi ba ñu di ma reetaan waaye naka la ñëw rekk ma xam ne bokkul kële kanam ga dafa ñuul kukk kufru yàlla xam na ko ci kanam ga dafa leer ak ngëm waaye moom it waxul waaye moo ëpp kersa ndax kële daf mu doon biiñ moom nag mu yaru rekk romb ma dem ba ca table de nuit ba mu jël photo sëñ Babacar Si fomp ko ba mu set mu delloo ko teg dem yoonam ñu ngi fees dell Ndakaaru fi mu nekk te xaw ma luñ fiy wut ak fu muy mujj moo tax ku ne nay ñaanal moroom ma ku nekk nay ñaanal moroom ma ku nekk nay baalu moroom ma man loolu rekk laa ci xam waaw waaw wallaay yàlla xam na ko waaye ñu ngi fi de kër yépp lañu dugg bi yoon bàyyiwuñu kër kenn te mën a tooñ nag mën a tooñ waaye ña ca desit fu ñu leen fekk rek wax leen seen paxu maam loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk xare la gis nga yonent bi rekk ni ciram rëy waaw man la Alaaji Abdu Kan doomam la ñu naroon a enlever mun leen du fi jóg te xam na nu muy def ba duñ fi jóg ndax ñoom alquran rek lañu ragal ci kaw suuf alquran rek lañu ragal ci kaw suuf dem naa bés kër ga fekk ñu def fa loo xam ni wóor na ma ni ñoom ñoo ko def ba jël mouchoir bu set teg ko ca kaw jël kaamil teg ci waaye ca lañ ca gëjee ndax ñoom bu fekkee lañu def revolver la kaamil moom bombe atomique la waaw yàlla xam na ko ci lañ ca génnee moo tax léegi sorenteetuñu sorente amatu fi waaw nga xam ni ñu ngi évoluer ñoom itam yàlla dafa wax ni ñoo leen di gis waaye yéen du ngeen leen gis léegi nag bëgg nañu ñu di leen gis loolu mooy li nga